وقلبك على bismillahi rahmaani rahim salaamun minallahi aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh yéen mbokki jullit rawatina mbokki taalibe bi ci réew ak bitim réew ci déggalu Cheikh Ahmadou Mountakha Mbacké xalifa général kulu murid yàlla na fi yàggul lool tànd ku wér ak ci kilifteefu Serigne Modou Abdoulaye Mbacké ibnu Serigne Cheikh Astou Fall ak ci déggalu Serigne Cheikh Ibrahima Touré di xalifam Serigne Cheikh Aline Touré borom bari kàlla ak ci déggalu Serigne Bassirou Touré di xalifa Serigne Dame Abdourahmane Touré Serigne Aladji Nis Touré di jëwriñu kër Serigne Dame Abdourahmane Touré Serigne Mamor Touré borom Touba jërëjëf moo leen di yëgal ak di leen fàttali màggal gi muy defal seexi Serigne Touba Seexul Xadim yi mbooleem ko aju Serigne bi mbooleem mag ñi toppoon Serigne Touba Seexul Xadim mbooleem njabatuk Serigne bi ci boppam ñoom la ñuy fàttaliku di leen ci ñaanal muy màggaluk seexi Serigne Touba yi mu war a doon kañ alxames le 15 mai 2025 ci Touba kër Serigne Dame Abdourahmane Touré gannaaw daaree Kamil fa la ñu koy amale ren ji nag ñu tudde ko Serigne Modou Fadiama Niang mi ñëpp xam dara jaale ko Serigne Modou Absa Fall Ngiik borom Ngiik Fall invité d'honneur yi mooy fondation Al Karim bu Serigne Moustapha Ndiaye Al Karim ak daayira sëti Serigne Mahamadou Lamine Bara Mbacké yi moom Serigne Touba Seexul Xadim ñu ci rendre hommage Serigne Moussa Mbacké Ngansiri moom Seexul Mouhamadoul Bachir Serigne Mbacké Soxna Lo Mohamed Serigne Assane Salam Serigne Cheikh Touré Boutout Barikalla Cheikh Mati Touré Barikalla Serigne Mbacké Touré Barikalla nekkoon ci fii ci Parcelles Soxna Bintou Sarr nekkoon fële ca Daarul Moxti waaye di ci woo mbooleem kuréel yi aju ci yoon wi yëpp bàyyiwun kenn di ci jiital daayira Touba li Habdin muy daayira bi nga xam ne moo lëkkale mbooleem sëriñ seex yi ci njiital Serigne Mor Kayre ñi di ci woo mbooleem seex yi aju ci kër Serigne Cheikh Aline Touré Barikalla ñu xam ne bés bi seen bisa ñoo war a teeru gan ñi ñoo leen war a dalal ndax bés bi njabootug Cheikh Alioune Touré ñoo koy woote ba tey ñu di ci woo mbooleem kuréelu xasida yi di ci jiital Serigne Khadim Gueye ak Serigne Khadim Kebe ak mbooleem jànkati xasida yi bàyyiwuñ kenn rawatina mbooleem ñiy waxtaane baaxug Serigne Touba Cheikhul Khadim di ci jiital Serigne Gana Messere Mokhtar ak mbooleem waxtaankat yëpp bàyyiwuñu kenn mbooleem daara alxuraan yi nañ ko baaxoo defee di ko ànd ak ñoom bàyyiwuñ ci kenn waaye di ci woo itam mbooleem ko askanoo ci Touré ngën ak foo mën a nekk ñoo ngi lay yëgal bés bi di leen ko fàttali te ñu xam ne bés bi seen bis la ak mbooleem kuréel yi aju ci yoon wi yëpp bàyyiwuñ kenn képp ku yaakaar Serigne Touba Cheikhul Khadim rek ñi ngi lay woo ci bis bi ñuy defal mag ñi àndoon ak Serigne Touba Cheikhul Khadim muy mbooleem seexi Serigne Touba yi ak foofu mën a nekk rek ñi ngi lay fàttali bis bi di la ko yëgal ñi ngi tàllal ñëpp loxo ngir bis bi dañ ko war a bokk ñun ñëpp àndandoo ko defandoo ko kon bàyyiwun kenn ci bis bi ñi ngi woo xarit yi ak mbokki bopp yi ak àndi jàmm yi soppe yi wëlëre yi mu nar a doon alxames le 15 mai 2025 ci Touba kër Serigne Dame Touré gannaaw daaree Kamil ku fa teew si yàlla na yàlla faj sa yaajo wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani irrahimi maliki yawmi ddini iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wal hasri innal insana lafi khusrin illa allasina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri mbokk ñu ngi leen nuyu lillahi wa rasulihi ngir jëmmi Seexul Xadim si Ahmadu Bamba mi waral sunu teewaay bi ñu ngi sant sunu borom tabaraka wa taala di julli ci yonenteem alayhi salaatu wasalaam lu toni li mu mbindee fii daagu ci dënd bi yëpp di bàkk Seexul Xadim si Ahmadu Bamba di ñaanal Seex Mahamadu Muntaxa yal na ko suñu borom doole yàggal te wéral ko ci barkib Sëñ Tuubaa ñu ngi koy ñaanal njabootu sëriñ bi ak fu waay nekk ci nekkal fa sëriñ bi rek ñu ngi lay ñaanal suñu borom ñaan googu daal ci sa kaw ñu ngi profité di nuyu ak di siyaara sëriñ Malick Bass mi nga xam ni mooy jëwriñu kër sëriñ Ñorooy Bass waaye di nuyu ak di siyaara taalibe bu mag bi sëñ Mourtada Bass moom mi nga xam lépp ci liggéey bi mi ngi doxee ci loxoom tamate ko sëkk yàlla na ko suñu borom gën a yàggal ca kanam ak njaboot gi muy nuyu bu gàtt ak siyaar yu gàtt bu ko defee li sabab jataay bi muy jataay fàttali ko waaju baax rawatina nag di jëmm joo xamante ne dafa keppaaru woon ci keppaaru Seexul Xadim si Ahmadu Bamba bokk ci mag ñi njëkk a fëx jël seen waxtu yépp jëbbal ko sunu borom tabaraka wa taala li waral jataay bi ñuy waajal ak a fàttaliku bis boo xamante ne dana dox jëm ca muy bisub màggaluk seexi muy seexi Sëñ Tuubaa yi bis boobu de ku ko taxawal di ca sant yaa ngi sant ñu bare ngor yaa ngi fàttaliku ñu amul jàmbaar jëmm yoo xam ne suñu borom tabaaraka wa taala yéen na leen ci njëlbéen ñu jël seen dund gépp jeexal ko ci xëyal yàlla ak yonenteem alayhi salaatu wasalaam waaye dañ ko jaare ci keppaaruk Sëñ Tuubaa
jëmm ju ñuy waxtaane ci la bokk sëñ Mor Wali Baas. màggal gi war a am la 15 mai tombe bisub alxames fii ci wetu daare Kamil kër sëriñ Ndaam Abdourahmane Touré fa lay amee mooy kër sëñ Abdourahmane Touré waaye di doomi sëñ Aliou Touré sëñ Mamor Touré mii di ko taxawal ànd ko mbooleem mbokki taalibe yépp jataay bi nag ñu beral ko jëmm ju tedd jëmm ju baax sëñ Mor Wali Baas bokk ci mag ñi njëkk a laxasaayu ànd ak sëñ Touba. mbokk yi la sëñ Moussa Ka waxoon ngir gaa yu baax yi xamle leen taway leen dana waral seeni saxaaba roy leen budul ku ne ñuy bind ngir yi raaf na waaye budul ku ne ñay tari xam-xam daay na budul ku ne ñay yeete gaa yi yandoor dootuñu yow abadan ba xëyi buur ku taarixal wali yu mbaate xaalim mbaa waaju baax ñu fay la dir gi dundam mel na ni dundal nga ko daxaran abada Cheikh Mbacke Bousso ma ko wax Muhammada jëmm ji lañ bëgg a waxtaane ay jaar-jaar bokk na ci kuréel bi àndoon ak sëñ Touba. sëñ Moussa Ka bi muy samp ndëndëm di wax ne képp ku jël sa mbër bëgg koo tëkkaleeg sëñ Touba na nga fexe ba sa mbër réussir mission yi mooy bëgg a wax maanaam point yi mooy bëgg a wax saa bëgg sa mbër boolee man ngaa tudd sa mbër teg ca sëñ Touba. ku bañ bi xut bu bay raasee moroomam du gis bu ni mel ci ji jamonoy boroomam gisee fu ko woon ca gaa yi woon ca baawoon taxar nuyu jubit du ci ñëw moroomam ku wedd ba tax mu bëgg ni maay moroomam na def lii mu def te wax lii mu wax boroomam te dox lii mu dox ci réewu Gabon wa Congo ci ay noonam tëdd si ci moroomam yemul foofu de te sàkk ku mel ne Cheikh Ibra Faati wa Ahmadou Ndumbe ak lamp boromam te sàkk ku mel ne Cheikh Abdourahmane ku judd ci Mbàkke moo la xamal boromam te seexal kem li Cheikh Bamba seexal te sellal seen xol ba ñu xam boromam point yi képp koo xamante ne kim li nga ko dajale ko nee na nga xam ne bu tuddee sëñ Tuubaa mën na laa tudd ba léegi sëñ Bay Jaxate waxoon na ne sëriñ bi la ak mboolem ñu njëkkoon a ngëpp ci moom asal duñu maasum kenn ñoo gën ku nekk ñoom ku def Ibra Fall Cheikh kii Ibra Faati ak sëriñ Muudu Ndumbe kem dafay ndaw lu def ca juum sëñ Mor Wali Baas ci kàngam yi ñuy bëgg waxtaane ci la bokk woy juróom wu góor di sëñ Masamba Habsa Baas maamam ji ñuy njëkk a lim mooy Aboubacrine Baas Aboubacrine moom bokkoon na ci ña àndoon ak almaami Abdou Khadir Kan almaami Abdou Khadir Kan taarix xam na ko histoire xam na jaar-jaari almaami Abdou Khadir Kan bokk ci xeexkat yi njëkk a xeex ngir bëgg lislaam fépp fu lëndëm mu leer nañ waaye di def ay fotoxaat ci ay barab yoo xamante ni bu njëkk lañ leen miine woon mooy jëfi ceddo Aboubacrine Baas moomu àndoon nag almaami Abdou Khadir Kan ci njalbeen waaye nag ñuy xeex waaye almaami Abdou Khadir Kan système bi ëppoon ci bi muy xeex mooy mbooloo mu dajal dana discours ak ñoom fexe ba dugal leen ci lislaam nga xam ne li ëpp ci seenub xeex du ci ngànnaay waaye ci xam-xam ak ragal yàlla lañ koy teg ba fexe ba noonu ñoo dugal leen ci lislaam kem njalbeenu Yonent bi sallam ni mu doon doxale noonu la tàmbali dox ci njalbeen ba ñu war a dajeeg ca doy fii ñuy wax bongoy ca wetu Lambaay ca canton Lambaay waaye muy xeex boo xamante ne keroog ca doy bi ñuy génnee délégation bi ñu ngi waaj a ñëw dañoo daje lu toll fanweeri góor ak ñett muy ay at ñoo xamante ne duggul néegub góor waral leen ci ay fas préparé leen ndax dañuy wax ni ku duggul néegub góor neexut a tulal waaye sëriñ si ñëw ànd ak seenu délégation ca doy xeex ak ñoom xeex bu métti waaye nga xam ne ñoom foofu lañ leen raye gu ñaaw goo xamante ni ñi koy nettali ko ñu wax Kolima Fall sëñ Amadou Bass moo ma ko nettali nee na ba ñu xëyu suba bi naaju tàngee danoo xool jant bépp waaw wala asamaan sépp di ay tan nga xam ne ña deewoon ca xare ba tan yi ñoo leen jëfandikoo Aboubacrine Baas mii di maami sëñ Mor Wali Baas moom ca xeex boobu la bokkoon ca xeex ba la des waaye keroog ba muy dem ca xeex ba yóbbaale na doomam ji ñox sëñ Masamba Baas sëñ Masamba Habsa Baas mii moom meññi sëñ Mor Wali Baas ca moom bokkoon na ca xare ba keroog bi xare bi jeexee ñaa xamante ne faatuun moom ci la bokk waaye nag ñoom ndakam deseeti jaasi lan ñoom nag ñu dellu ci laa yastawil xaa'iduuna minal mu'miniina xayra uli darar wal mujaahiduuna fii sabiilillaahi bi amwaalihim wa anfusihim faddala llaahu al-mujaahidiina ilaa aaxirihi nga xam ne génn seen doole jébbal ko lislaam xeex ba jeex ñoom ñëpp ñu ànd wax genn kàddu muy gàddaay ngir yeesal lislaam delluwaat bokku ci ñu dal di dugg ci dëkk yi dal dem jàngi moom sëñ Masamba Habsa dafa dem dëkk bu ñuy wax ngumba ngéwal fa la jàng fa ba doon boroom xam-xam lu doomi soxnay làq doomi soxna bu jàngul taq bu sañcul réer bu liggéey lof bu jaxasoog bu yàqu ci njëlbéen mu feex ba point yi nga xamante ni bu dalee ci kaw doomi soxna dana ko gàkkal mu daw yooyu yëpp jàng ba doon boroom xam-xam dal dellusiwaat ci suuf soosu nga xamante ne fa la baayam daanoo ak ay mbokkam ñu daal koy daggal suuf askan wu ñuy wax ngangu ne ñoo ko daggal suuf mu sanc foofu tudde ko Madinatul Munawwara muy Madina Baas Madinatul Munawwara googu la njëkk a sanc waaye ba mu ko sancee denc soxna suñu wax soxna Faata Njuur dëkkoo ko am ci ab taawam sëñ Bay Faata mooy ab taawam waaye ñu doxaat tuuti mu denc soxna suñu wax soxna Wali Mata Juuf dëkkoo ko am ci sëñ Mor Wali Baas mii nga xam sëñ Mor Wali Baas kon way juru jigéen lañ jël aw turam taf ko ci
soxna Wali Mata Diouf muy jigéenu sëñ Aliou Diouf Lambaay sëñ Amadou Bass mi ci wolofalam bi muy kañ sëñ Mor Wali sëriñ Mor Wali tooroodo fuutaay si néegi baay te Lambaay nga yaayoo néegi ndaanaan ya sant Diouf kon kooku ponk la ca borom xam-xam la mu sanc dëkk boobu di Madinatu Munawwara waaye doonoon ku bari ay jaam ndax baayam dafa bari woon jaam doonoon ku bari ay taalibe bi mu sancee foofu doon ku bëgg jàkk waaye samp fa bant yoo xamante ne mooy jàkk ji muy jaamoo yàlla dañu wax ne bu waxtu julli jotee bu ñëwee ci jàkk ji nodd sàmm sim dëkkal foofu seen xaj yi dañuy ñëw foofu di ko déranger ak seeni kàddu waaye loolu xaw a diis ci moom ak lu bari lu mu defar jur gi jaar fa yàq waaye saa bu suuf seddee rek mu tàllay loxoom di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala suñu borom baddil ko suuf soo xamante dana fa mën a liggéeyal yàlla orienté fa ay kuréel ba yéegi leen ci yàlla benn buur bu doon xëccoo canton bi dal di ñëw ci moom di sàkku ñaan sëñ Mor Wali Bass ñaanal ko bi mu ko ñaanalee suñu borom tabaaraka wa taala dogal lam doon sàkku mu am ko mu del siwaat ci sëñ Mor sant ko gërëm ko ngir mbégte mi mu am ne ko damaa bëgg loo bëgg ma defal la ko sëñ Mor ne ko man day bëgguma dara lu dul suuf soo xamante ne duñ ko moomale kenn ku dul yàlla mboy boo xamante ne amul kenn ku ñu joxoñ ne moo ko moom ku dul suñu borom tabaaraka wa taala ñu daggal ma fa ndax ma mën faa féetee jaamu yàlla ak di orienté kuréel yi topp ci man maa koy daggal suuf mu sanc ko tudde ko Makka Baas gii ngeen xam waaye nag mu bokk ci sanc yu njëkk ya mag ñi boo xoolee ay jàmbaar lan ay boroomi xam-xam lañ loolu seen baay bokk seen baay Aboubacrine wala seen baay sëñ Massamba xam sa bokk nga xam ni bi mu sanc dëkk boobu day bàggante diggante Makka Baas ak Madina ñaari doomam yi bi ñu feeñee jamono bi ñu demee ba toll ci waxtu dal jàng moom seen baay sëñ Massamba xam sa moo jàngal sëñ Mor Wali Bass ak sëñ Bay Faat moo leen jàngal alxuraan ba ñu mokkal ko mu jàngal leen xam-xam ba ñu doon boroomi xam-xam mu jox leen wérdu Tijaan waaye yabal leen Makka Baas ñu féete fa seen baay nag léegi day bàggante diggante Makka Baas ak Madina ak Madinatu Munawwara boobu yooyu yëpp maa ngi ca ginnaaw Bambey di bàggante foofu noonu lay dox di orienté kuréel di leen yéege ci yàlla ba suñu borom dogal ma wàcc liggéey dellu suñu borom tabaaraka wa taala waaye sëñ Mor Wali Bass topp magam sëñ Bay Faat topp ki kem na mu toppoon baayam am ci moom pas-pas ba mu amoon ci baayam di ko liggéeyal moom topp ci ginnaaw magam jooju ba magam ji wàccub liggéey 1922 la wàccub liggéey waaye liggéey bépp tegu ci kawam ku teel dem ci sëñ Tuubaa la mi ngi feeñ jamono ci atum 1852 ci li ëpp ci way gëstu yi gëstu nga xam ne boo xoolee ci saayir kon moo magee sëñ Tuubaa ci saayir mennum at 52 la feeñ jamono kon ca mag ña la bokk waaye mu préparé wu ngir ñëw ci sëñ Tuubaa yoonu murid taxawee na ci Mbàkke Kajoor jaar Mbàkke Bawol sëñ Tuubaa dafa dund ay coono ak mettit yoo xamante ne ñi baax ak ñi bon ñëpp ñoo àndi genn kàddu loon di ko mooy di lor sëñ Tuubaa sëñ yoonu Jóob daga neen loolu moo tax sëñ Tuubaa bàyyi ko Mbàkke Bawol dem sañ ci Tuubaa Daaru Salaam wala mas daadat loxo isaayatu naasi fi Mbàkke Bawol abraaran wa fujjaaran hajara wa banaa sarxiya Mbàkke Bawol xasran sammaahu Daaru Salaam ila axirihi ci waaw na dimbi bi mu sañ ci Daaru Salaam diir bu gàtt mu sañ ci Tuubaa waaye diir bu gàtt la fa am ay at yu néew toll ci juróom benn ba jàpp juróom-ñaar sëñ Tuubaa dal di ñëw sañ ci Mbàkke Bari Jolof sëñ Mor Wali Bass takk ndiggam ngir jaayanteeg wuti ab sëriñ sëñ bi ab sëriñ mënta ñàkk nit loo bari bari xam-xam mën a orienté sa bopp yégal sa bopp ci yàlla tabaaraka wa taala sëñ Tuubaa moo tax ñaar yëpp la doonoon sëñ Tuubaa doonoon na seexul muraqi doonoon seexul murabbi wa man lam yurid illa al wusula fa jaahu wa man lam yurid illa al huluma fa jaahu képp koo xamante ne xam-xam moo la yitteel demal songu sëñ Tuubaa waaye képp koo xamante ne egg ci yàlla moo la yitteel sëñ Bay Jaxate ko wax ndax kat faxal la ma saakal xilma doona xiraatin wa awsala saa lillahi hina ataahu fa sayxin murabbin suma sayxin muhallimin yuraqa ila ahli maqaami fataahu ay góor yàlla ñëw nan moo eggee leen ci yàlla tabaaraka wa taala waaye sëñ Tuubaa woote yoon woo xamante ne ginnaaw rasulullah sallallahu alayhi wasallam kenn déggatul yoon woowu sëñ bi mag ñi kuy jël exemple ci mag ñi nang leen jël wér leen ci saxaaba yi sëñ bi suñ mag ñi ñu jàmbaar lan sëñ Tuubaa nag la kenn xamul mooy kan ndax mag ñi ñu lay tuddal ñëpp bi ñu ñëw sëñ Tuubaa duñ como boroomi xam-xam lan boroomi cëri yàlla lan tabaaraka wa taala sëñ Mor Wali kere bi mu kiitee kër baayam ñëw sëñ Tuubaa ay mbokkam dogal nañ ko laaj ko ne ko loo fay wuti li nga làq ci xam-xam ngay doomi soxna li nga peeg ci xam-xam góor yàlla waratu daagu ci ginnaaw góor yàlla war a daagu sa ginnaaw waaye waratu daagu ci ginnaaw kenn waaye buñ ko laaju loo fi wuti génn kàddu la leen wax mooy bu yàggee da ngeen xam la mu fa wuti woon wallahi xam na li mu fa wuti woon ku wedd nga laaj ku jamono teg sëñ Tuubaa kooko dem sëñ Tuubaa ceew demoo sëñ Tuubaa danoon tudd kooku bi set ceew kenn du la tudd ngirum tërbiya ngi xew ci saw jant yaa ko def fajuk aajo yaa tax nit ku ñuul mus ko fii Tuubaa ku ciy bañ a ànd ak Bàmba xanaa da koo xamul gumbay gëstu leer ak jant yëm na sëñ Tuubaa kamaalu rasulullahi mooy mat bu dootul sew matuk sayidul kaw nay ni lañ jox sëñ Tuubaa giñoon naa ne yaay wutaatu njol màkka ceg defar ku koy sikk sàkkaaréer jagleeg sëñ Tuubaa lii moo taxoon mag ñi mun na muñ sëñ Tuubaa am na ci mag ñoo xamante ne bi ñu waajee ba ñëw sëñ Tuubaa dañ doon ñëw ngir siyaar si rek am na ci ñoo xamante ne lañu yoroon cëb xam-xam dañ doon ñëw ngir lemmeeku sëñ Tuubaa képp ñëw suñu borom wan leen fa lu muur seeni bët wakam ra ay naa haliman jaaliyun kiraho isaa ta amala waxtan suma xaala kasa
baraana borom xam-xam boo xam ne li tax muy daagu ci keppaaru Sëñ Tuubaa gi moo ñëw di yëndu ba xam fii lu fi nekk far mu yëndu gis fa ab cëram suñ borom tabaaraka wa taala di communiquer ak mag ñi bàyyi ko ci ay barab yu wuute bàyyi lan jàppoon dimb lan yaakaaroon ni mooy dara dimb ñu bàyyi ko ñëw Sëñ Tuubaa sëñ Mor Wali Bass mi ngi fekk Sëñ Tuubaa Mbàkke Bari Jolof bi mu ñëw kaamilu alxuraan leen di waxuma kaamil bu wecceeku ci marché booy kaamil bu bind ci loxol boppam moom la bind andil ko Sëñ Tuubaa kër mu dikkee Mbàkke Bari Jolof la ko fekk andi kaamil bi jëbbal ko Sëñ Tuubaa ubbi kaamil bi jàng ci as ndiir laaj ko turweeg foo dëkk ak luy sa mécc Sëñ Tuubaa laaj ko looy liggéey mënu ko jàng alxuraan ak da ko jàngale Sëñ Tuubaa ne ko kon de maag yow ñoo bokk mécc loolu mooy sama mécc man jàng ak jàngale mooy sama mécc Sëñ Tuubaa ne ko boo àggee na nga ca nekk ca nekkal ma ci sëñ Mor Wali nee na bi ma nekkee ci daara ji di jàngale ndax bàyyam jàngalekat la woon waaye gis nga suñ borom ni mu yéemee moom darajey jàngale ji ak lim ci am yéegalu ko ci bàyyam di Sëñ Tuubaa la ko yëgal bi ma nekkee ci daara ji jàng ak di jàngale nga xam maa ko def ci sama coobare bopp bokkut ak bi ma Sëñ Tuubaa ne nekk ca nekkal ma ci nga xam bi ko Sëñ Tuubaa ne nekk ca nekkal ma ci dafa mel ni barke alxuraan bépp daa bubuuti ko moom suñ borom jox ko ci alxuraan loo xamante ni damay wax ne message bi feeñ na ci ay sëtam feeñ na ci ay njabootam feeñ na ci ay sëtam ku mu doon bëgg alxuraan la bëgg boo xoolee am na ko ñu wax maam Alsaan Cissé sëñ Alsaan Cissé ci mag ñi àndoon borom Daaru Muti la bokk doonoon ku man alxuraan ca jekku ñëw na Màkka ba siyaar sëñ Mor Wali Bass da wax ne yor googu daa yendoo boot ay loo xam di bàgg di tari kaamil alxuraan bi di ko tari ba kaamil bi jeex sëñ Mor am ci moom mbégte mu toll ne jël doomam jo ñox soxna Aminata Bass mooy ab taawam may ko mu am ca ko ñu wax maam Serigne Cissé moom surtout sëñ Mor Wali Bass la nga xool ni mu mel ci alxuraan njaboot gi ñi cëpp ay jàngalekati alxuraan lan ñi cëpp ay imam lan te jamono bu nekk ñi ngi orienté ay kuréel ci yoonu alxuraan yi ba nu mokkal alxuraan fii jataay bi ñi fi toog mën nga cee génn ay sëriñi daara yu bari waaye mën nga cee génn ñu mokkal alxuraan yu bari bari wala ñëpp sax laay wax nga xam ne weeru koor wu jot résultat bi ne génn ci ñi mokkal alxuraan njabootu sëñ Mor Wali Bass danañ ci génn ay kuréel di leen décorer ngeen alxuraan ji nekk ci seeni dënd ñenn ñi samp ay barab dafa jàngale sëñ Tuubaa ne ko nekk ci ca nekkal ma ci sëñ Amadou Bass wax na ci taalifam bi kilee teel a jox Seex Bàmba léppam di wut ngërëm te sàlloo durs xuraane tey fokk guddee ko xiif kilee roy rasulullahi sax dakk cim ngiram di tuubloo kuréel di jant xaqan di mel ni koof liggéey Sëriñ Tuubaa la sàlloo ba ni mu dem ci mbóotug wilaaya ak pal gudul dañ la mbër ma boofu suñ borom tabaaraka wa taala moo ko laqal cër boobu dëddoom gaa waral dunya amul cër ci ay mbiram njubug saahiram ak baatinam raw na ak alif moom sëñ Mor Wali Bass bi mu ñëw Sëñ Tuubaa laaj ko luy sa liggéey luy sa métier mën ko jàng alxuraan ak di ko jàngale Sëñ Tuubaa li mu leen fa njëkk liggéeyloo ci Mbàkke Bari Jolof mooy néegub rangu la leen yëkkatiloo néeg la boo xamante day xaw a toll ni kër néeg la boo xamante dana am ñaar fukki poñ ak juróom-ñett te mbooloo ma fa nekkoon fukki nit ak ñaar lan Sëñ Tuubaa yi nan jàppoo néeg bi ku nekk placé wu fenn xam nga ne barab yu bari dana des ci néeg boobu boo ko tegee ci xel mu sell da nga xam ne fukki nit ak ñaar mën noo yëkkati néeg boo xamante ne ñaar fukki nit ak juróom-ñett ñoo ko war a yëkkati waaye ku nekk placé wu ci barab biñ jàppee ba jëkk Sëñ Tuubaa yi na jug bu mu laal suuf nii la Sëñ Tuubaa def baaraamam bi sëñ Mor Wali Bass nee na keroog ku nekk lii la tim day mel ne aw xob la ngir woyof li maaram bi dis kàttanu Sëñ Tuubaa gi moo ci feeñ ñoom ñëpp ñoo xamal ko seen bopp Sëñ Tuubaa ne ko koo gën a jege ci fere mën ko sëñ Ahmadou Ndaara Gay Sëñ Tuubaa ne ko dellul boo àggee saa bu ndigal jibee na la ko jottali te ngeen jëfe ko moo tax diir bi Sëñ Tuubaa nekk ci tukkib géej gi sëñ Mor Wali Bass addiyam sëñ Ahmadou Ndaara Gay la ko jox mu andi ko borom Daaru Muti maam Cerno kër bi jégalu Sëñ Tuubaa ne ko jaam yi nga dondoon ci sa baay bu njëkk Sëñ Tuubaa ñëw sëñ bi nit ñi dañoo gëmoon jaam ab jaam ni ko nit ñi gëmee woon wala Sëñ Tuubaa damay wax ne teñu ko andi ci xel mu sell naka buñ ko tegee ci xam-xam du sotte fu ñu ko def du set nan ko andi ci xel mu sell ñu waxtaane ko benn point képp boo ko tegee waxtaane Sëñ Tuubaa ñëpp koy nangu sëñ bi Sëñ Tuubaa ko baax la Sëñ Tuubaa ku yéemu la te yéeme Sëñ Tuubaa lu bari loo xamante ne ñi ngi ci jàpp ko bàyyi Sëñ Tuubaa moo ko fi jëlee damay wax jasaaw sukóor bu sëñ Musaa Ka bi commencement bi ñun dañ koy jàng mu gaaw dem waaye boo ko settantaloon ci kanamu ku gëmul Sëñ Tuubaa sax dana ko gëm l'islam da jooy yëkkat ba génn gàddaay ci saw jant fépp mel ne ak daay l'islam da ko naqaroon ba muy jooy li tax l'islam toog yàllaa ne astaxlisu teg li nafsi maa gën a yee ci Bàmba doona hab si Sëñ Tuubaa nangu jël engagement boo xamante ne ñëpp am jàmm te Sëñ Tuubaa mag ñi li ñuy baax Sëñ Tuubaa mënoon naa ñàkk mag ñëpp te mag ñi kenn mënu woon a ñàkk Sëñ Tuubaa mbir mi lu mu neex nañu xëcc Sëñ Tuubaa wax mooy kan mag ñi laax ñoom ñëpp kenn mënoon te ñàkk Sëñ Tuubaa waaye Sëñ Tuubaa mënoon naa ñàkk mag ñëpp moo tax saa bu ndee mag ñi saa bu tuddee mag ñi am na ñu leen mag ay at am na ñun bokkal jamono ca bu ne mag ñi ñooñ taxulaa wax bu ne mag ñi da nga xam ne mag ñi àndoon Sëñ Tuubaa ñoo tax garaat bi leen ko may nag bu nu waroon gannaaw Sëñ Tuubaa duñ ko am mukk ku weddi laajal alaaman kaana saxibanaa li taxalu ba mu jibee fal yansur li nafsin wali sa xaysu saa wali li jinsi délégation ba demoon bu ndee tudd mag ñi ñoom duñ ci bokk mukk saa bu ne mag ñi àndoon Sëñ Tuubaa ñeneen ngay wax waaye ñii duñ ci bokk mukk moom Sëñ Mor Wali Bass Sëñ Tuubaa digal ko mu goreel jaam ñooñu mu amoon mu goreel leen ñoom ñëpp waaye bi mu leen goreelee diir bu gàtt ay délégation ci ay taalibe bi ñëw jébbalu ci moom nga xam lu mat fanweeri taalibe bi ñoom ñëpp ñëw nañ jébbalu ci moom di ko liggéey bu ëpp bi ko jaam ñi daan liggéeyal amal ko njëriñ lu ëpp li ko jaam ñi amaloon bokk na ci taalibe yi ku ñuy wax Sëñ Njoom Njaay
sëñ Ñoom Njaay 1927 la wàccu liggéey ma nga Màkka Baas ñu denc sëñ Yaat Maseen ci mag ñooñu àndoon ak sëñ Mor Wali Baas ci njëlbeen ci la bokk waaye jur gi mu donne woon ci bàyyam jur gu gépp it mu buuboon ko jëbal ko sëñ Tuubaa waaye doonoon ku ñemee addiye sëñ Tuubaa bi mu nekkee njaareem sëñ Mor Wali Baas tànkam dawul teggeeku njaareem daraan dem ak ñëw rek dem di jëli di yóbbu ba ko ñu wax sëñ Mor Kebe ci mag ñi àndoon ak sëñ Tuubaa ne sëñ Mor Wali Baas daa mujj ñëpp xàmme ko ngir addiyam ju bari ji may bàggan diggante sëñ Tuubaa nga xam mujj na kër gépp xàmme nan ko addiya alhadiyatu tajsibul murida ila sahadati wa huliyul maqamati wa kasratil mali wa tawlil humri wa mahabbatu nnaasi wa sabaqul aqrani wa hadamu ru'yatil malakayni fil xabri wa duxulil jannati bi xayri hisab wa suratil jawasi ala sirat wa an laa yara fitnatal xabri wa yanju min akli duudi fil xabri wa xayri dalik wa fil hadiyati manaafiu laa tuktabu bil aqlam wala tuntaxu bil lisaan li anna al hadiyata al wahida yujsa saahibuha alfay bis nay xasara alfan wa al aqalu fiha wal aksaru min salika laa yahlamu illa allahu malikul muluk addiyaa ngi noonu sëñ bi jënd addiya ji dana fegal borom yii may wax nii mooy dana la fegal mbugulum bàmmeel dana la gaawal sib jéggi ca siraat lu raglu la tonki siraat yaa gën a rang-rang yi te gën a tàng te gën a dang-dangi day mbase tey njóoyee di ba nga koy tàlle te gën a ñëw jaasi ku lal mu lalli sëñ Musaa Ka moo ko wax addiya jënd addiya joo joxe yuj sa saahibu bis nay xasara alfan fukki junni yiw ak ñaar yoo xamante ne jënd addiya dana la ko jural ca nee na wa huwa al aqalu fiha wal aksaru min salika laa yahlamuhu illa allahu malikul muluk li gën a bari ci addiya kenn xamu ko ku dul suñu borom tabaraka wa taala ba léegi moom sëñ Mor Wali Baas kër bi mu jëbalu sëñ Tuubaa laaj na ko ko nekkal ci fere moom laa wax léegi ba léegi sëñ maam Serigne Cissé mi ma tudd léegi nettali na ndax sëtub sëñ Mor Wali Baas la ni ngeen ci sëtoo la ci sëtoo maam Serigne Cissé nee na sëñ Tuubaa daa wóolu sëñ Mor Wali Baas bis mu ñëw mu ne ko andil ma sa kàggu man di kàggu gi sëñ Tuubaa tànn ko mboolem lu ca nekk xam-xam bu mën a lor doomu aadama sëñ Tuubaa génne ko sëñ Tuubaa koy vérifier boppam boole ko mel na mag ma koy vérifier sëñ Tuubaa moo koy lijjantil boppam lépp lu ca nekk lu mën a lor sëñ Tuubaa génne ko génn yëpp ba mu set xoolaat la fa nekk di lu am njariñ mën a jariñ doomu aadama sëñ Tuubaa bàyyi koog loolu lii nga xamante ne xam-xam bu mën a lore la sëñ Tuubaa ne ko demal nga gas ba mu xóot nga suul ko mu gas ba mu xóot suul ko dellu si sëñ Tuubaa delloo ko la ca des ca ñaanal ko ci barke sëñ moo tax ñi ku ñaanal nga raw ba léegi jëmu ca waaye sëñ Tuubaa mas na ko bis mamar mu ne ko Mbàkke mu ne ko ñeent baata ngi ne woyof ciw làmmeñ te jafe ci xolub ku nar a texe te gaaw ci tàbbal nit aljanna sëñ Tuubaa ne ko mooy laa ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam wa ala alihi allahu akbar ne ko ñeent baat yi lu jafe la ci xolub ku nar a texe te gaaw ci tàbbal nit aljanna sëñ Mor ne ko ndax ñu def ko suñu yóbbal sëñ Tuubaa ne ko mat na ko de ba léegi sëñ Mor Wali Baas sëñ Tuubaa mas na ko ne mamar mu ne ko Mbàkke mu ne ko jëpp jëf ju la nit mën a jëfal lu jëf ja réy soo ne ko hanni jasaaka rabbun hadaka foo ko mënaaka yomal jasaay hanni jasaaka rabbun hadaka foo ko mënaaka yomal jasaay képp ku la jëfal lu jëf ja réy soo ko waxee bayit wi wàccoo ngaa moom adduna ak àllaaxira wala sëñ Mor li ëpp ci lim daan ñaane ginnaaw Faatiha bayit wi la cay teg hanni jasaaka rabbun hadaka foo ko mënaaka yomal jasaay daana wax ne borom bayit wi defal na ma ci bayit wi dafoo ak jalbu ma ci ñoddi lu ma neex di ci jañ lu ma neex te lii dafa topp njaboot gi ñoom ñëpp ñu ëpp ci la ñuy jëfandikoo mooy baydu yi sëñ Tuubaa joxoon seen maam te seen maam wax na ne baydu yi lu ci waay ñoddi ci moom la ko sëñ Tuubaa jëmal lu mu ci ñoddi mu ñoddi ko lu mu ci jañ mu dem ci àll ba sëñ Tuubaa mas na ko wax mamar mu ne ko Mbàkke mu ne ko jëpp addee ju dugg ci sama kër gii dana ma wax fa mu bawoo ak lu ci borom di fàggul ak lu mu ciy fànqul sëñ Tuubaa waxoon na ko sëñ Mor Wali Baas Cheikh Mor Wali Baas li waral sëñ Tuubaa wax ko loolu mooy daa am yu addee ju mu yónnee woon sëñ Tuubaa bis mu toog ci kanamu sëñ Tuubaa xelam di sikk sàkk ndagam addee ji sëñ Tuubaa jot na ci wala déet da koy xalaat sëñ Tuubaa tontu ko ne ko mamar mu ne ko Mbàkke mu ne ko jasaakumullahu xanaa xayran addee ji jot naa ci ne ko mamar addee ju dugg ci sama kër gi dana wax fa mu bowoo ca sa addee wax na ma ceew la bowoo addee ju dugg ci sama kër gi dana wax fa mu bowoo ak lu ci borom di faggul ak lu mu ci fànqul ba léegi amoon ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam tir boo xamante ne mëne su ko misaal roy yonente sallallahu alayhi wasallam ci sayn roy ko ci baati ndax yonente bi leen ko tudde ki lee roy rasulullahi sax dakk cim ngiram di tuublooy kuréel di jant xaqan di mel na koofu sëñ Mor Wali nee na am naa ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam tir boo xamante ne ëllëg yawmal xiyaam rek lay feeñ rasulullah dond naa ci cër boo xamante ni ëllëg yawmal xiyaam la cër bay feeñ waaye daan tuubal ay kuréel yu bari di leen dugal ci lislaam sëñ Amadou Baas doomam mas naa nettali nee dafa ànd ak baayam Cheikh Mor Wali Baas ñoo ñëw siyaar sëñ Modou Moustapha bi mu dikkee sëñ Modou Moustapha da koo gàttandu dar koy taf ñoom ñaar ñu kottante waaye bi mu kottantee ba noppi sëñ Modou Moustapha tooge ne Cheikh Mor Wali tooge ne sëñ Modou Moustapha moo wax ne ko rasulullah sallallahu alayhi wasallam bu seet see rasulullah xanaa ngan googu war naa neex rasulullah sallallahu alayhi wasallam bu gën a seen rasulullah ngan googu war naa neex loolu nga gis ne kon lu rëy la ba léegi noonu la amee woon digganteem ak moom Cheikh Ibrahima Maam Cheikh Ibrahima Fall
waaye maam Serigne Fall doonoon koo xamante ne li muy yéemu moom Cheikh Mor Wali Bass da ko yéemoon. maam Serigne Fall bi mu sanc dëkkam bi ñuy wax langar dën Cheikh Mor Wali Bass dafay ñëw xoolal communication bi doxoon seen diggante nen daan waxtaane Cheikh Mor Wali daa ñëw ne ko këll bi ndax da ngaa taxaw ci digg bi am da ngaa taxaw ci kimij gi am da nga ko yanu. Cheikh Mor Wali ni ko jël naa sama ñaari ndëggu teg ko ci këll bi xam naa lu ko yanu te duma xëccoo. sëñ bi gis nga wax ju laxasu jooju waaye Cheikh Mor Wali bi waxee loolu Serigne Fall dafa dellu bi maam Serigne Fall sance ba noppi mooy dëkk boobu mu doon sance teg fa doomam ju ñuy wax sëñ Bassirou Fall mu féete fa waaye bi mu sancee ba noppi dafa dellu si Cheikh Mor Wali Bass moom maam Serigne Fall ne ko damaa bëgg a tàggu langar dën jolli jëm ci saw bi mooy damaa bëgg a bàyyi ko langar dën jolli jëm ci saw bi te yow Cheikh Mor Wali suñu borom xamal na ma ni boo sëggee ci suuf xool suuf si set gis dana bët asamaan bàgg ci tëxta sara wala dana bët suuf si bàgg ci tëxta sara mooy boo xoolee suuf seb gis day sar bàgg ci tëxta sara boo téenee xool asamaan seb gis day bëtt bàgg ci aras waaye wetu ndeyjoor boo ca xoolee seb gis day bëtt bàgg ca géej gi wetu càmmoñ boo ca xoolee seb gis day bëtt bàgg ca géej gi mooy yow amatoo xijaab ci sa digganteeg la ngay xool loolu suñu borom moo ko defal alkasfu ala xismayni alkasful mufiid wal kasful mubiid alkasful mufiid yuharrifuka huyuubaka waaye wal kasful mubiid yuharrifuka huyuuba xayrika kasfu ñaar la kasfu bi nga xam dafa am njariñ mooy kasfu bi lay xamal sa ayibu bopp te nit ki bu xamee ayibam day saafara nit ki bu ayibam leeree ci moom day xam yàlla man xarafa nafsahu faqad xarafa rabbahu wa man xarafa rabbahu xarafa xayrahu. Cheikh Mor Wali suñu borom defaloon ko kasfu moo xam li xew moo tax maam Serigne Fall séeréel ko loolu ne ko yow suñu borom dogal na boo xoolee suuf seb gis day sar bàgg ci tëxta sara yëmu ci waaye boo xoolee ci kaw seb gis day sar bàgg ci aras nday joor ak càmmoñ foo ci xool seb gis day àgg ba ca géej gi loolu ko maam Serigne Fall séeréel léegi bi waxee ba noppi Cheikh Mor Wali da koo tontu ne ko sañu ma laa digal sañu ma laa tere sañu ma laa laaj dara sañu ma laa sant dara waaye su doon man xoolal teggi ni su doon man damay jëm bëj gànnaar maanaam damay jëm ci wetu gànnaar gi damay jëm bëj gànnaar maanaam damay jëm ci wetu gànnaar gi ndax dañ ko dama bëgg a bàyyi ko langar dën dem ci wetu saw gi Cheikh Mor Wali ni ko man de bu doon maa yow ci wetu gànnaar gi lay jëm ndax xam-xam ba ca gànnaar xéewal ya ca Ndar barke ba ca Bawol mucc ga ca Saalum daraja ak wilaaya ak wërsëg wa ca Waalo wala ak wërsëg wa ca Jolof wilaaya ga ca Waalo lépp ngi wala jëm si Touba ci yow mi yaay buntu bi yow maam Serigne Fall yow yaay buntu bi kon kari ko foofu boo dikkee lu ca tàng nga seral ko lu ca wax nga lugg ko ndax xàtt ak jër waru faam kare ko foofu ba tey maam Serigne Fall mas naa dégg ko wax ni subhaana man aljama kulla mutakabbirin jabbaarin hanidin xaharin maam Serigne Fall ne ko xëy doom ku la xamal loolu foo dégg loolu mu ne ko ca Cheikh Mor Wali Bass laa ko dégg maam Serigne Fall ne ko loolu de Cheikh Mor Wali Bass fa mu ko dégg gone eggu fa maanaam fa mu déggu ko fii fépp ndax fa mu koy dégg gone eggu fa maanaam dégg na ko ca pay yàlla yi dégg na ko fa soob suñu borom tabaaraka wa taala mooy Cheikh Mor Wali bokkutul ci gone yi ci baatin xam nga gone ñaar la wa inna saxiral xawmi in kaana xaaliman kabirun isaaru dat wa inna kabiral xawmi laa xilma hindahu saxirun gone ñaar la am na ci koo xamante ne mag la ci saahir waaye gone la ci baatin am na ci koo xamante ne karawam mën naa weex tàll waaye gone la ci baatin kooku bu demoon ca pay dañ koy dëppe mu ne Cheikh Mor Wali lii fa mu ko dégg gone yëggewu fa boo ko masaa nuyu moom maam Serigne Fall jóge ci wetu Bambey gi da lay laaj ndax xam nga Cheikh Mor Wali Bass kii moom yàlla mi foofu Cheikh Mor Wali Bass ndax xam nga ko moom maam Serigne Fall moom kii moom yàlla mi la ko daan wax ndax xam nga kii moom yàlla mi waaye doonoon kuréy ak wilaaya Baye Adama Sarr nee na baayam da daan dem Makka Bass di siyaare ji Cheikh Mor Wali Bass muy waxtaan ak moom ci ay mbir yu nëbbu mbir yu xóot nee na bis dafaa dem muy waxtaan ak moom di ko xibaar mbir yu fàddu di ko xibaar mbir yu fàddu yu sori ba xibaar ko ne ko sénéeg ca taatu ndaala suul nga fa nangami doomi gura wax ko na doomi gura mel ca néeg baan ca làmbaay ca Cheikh Mor Wali Bass mi ngi ca Makka Bass toog ca loolu mu demee woon noonu nee na bu demee ba jant bi so ba mu commencé lëndëm nee na mbir yu fàddu yi ci àdduna ak àllaaxira ni muy leere ci man mi ngi mel ne kër ñetti dërëm ci bëccëgu ndara kam mu teg ko ci loxoom nee na ñetti dërëm yi ni muy leere ci loxoom nee na loolu noonu lay leere ci mbir yàlla yi noonu lay leere ci man loolu suñu borom tabaaraka wa taala moo koo fàggul ca suñu borom moo koo may ba léegi mu doon ku réyoon ak wilaaya Cheikh Mor doonoon ku réyoon ak wilaaya Cheikh Saadu Abihi nee na ñaar ñii laa xam ñu feeñ jamono ñoo xamante ni seen wilaaya daa mat ñu soog a feeñ jamono muy Cheikh Mor Wali Bass ak Cheikh Mour Diop Gap ne ñaar ñi moom seen wilaaya daa mat sëkk ñu soog a feeñ jamono seera sa mooy Cheikh Mour Diop Gap sëñ Mor Wali Bass alay sëñ tàkku mu maam Cheikh Anta da ko woo sant ko ab liggéey ca tool ya waaye mu ànd ci ak pas-pas boo xamante dajal lu toog fanweeri fas ànd ak délégation bu bari ci ay taalibeem ñu dal dem gerte gi li ñuy wax noof lañ ko def maanaam ci suuf su wow si la ñu suuf gerte ga kere bi ñu liggéey bi takkusaan du jot fekk na liggéey bi yegg alay sëñ tàkku ñëw
soññu leen ñaanal leen gërëm leen yiwi leen ba ñu dem mu jàpp ci lafu mbuubu Cheikh Modou Diop Gab ne ko yow mën a goo bàyyi ko fi mën a goo dem ñëpp dem mu wéet ak moom ne ko sama gerte gi ñu jël sul ko ci suuf su wow sii asamaan saa ngi ni tànk jër wàcc sax taw kon doo génn tool bi mukk ca taw bi wàccul Cheikh Modou Diop Gab ne ko insha allah alay sëñ tàkku ne ko man sëñ Tuubaa moo ma tudd sëñ Tuubaa moo ma yar moo ma dalalam jàng moo ma dalal basin kon man xam naa li xew insha allah sukkandiku ma ci sama tool bi lijjanti ko Cheikh Modou Diop Gab ni dënn ba mu yàgg ni ko soob na yàlla kere ba mu ne soob na yàlla taw bi tàmbali ginnaaw tàkku seen googu lay taw ba fajar bi asamaan setee alay sëñ tàkku bi mu génnee dafa yéemu dana giig wilaaya gu jige mbete Mor Wali Baas Cheikh Mor Wali Baas mi daan jub garab gu tooy xëpp joxoñ ko ne ko woowal garab gu wow koŋ nee na wilaaya gu jige gi ci moom laa ko daan gise loolu ay séeréel yoo xamante ne Cheikh Sadou Abi bu gànnaar di kenn ci borom xam-xam di kenn ci mag ñi moo ko séeréel Cheikh Mor Wali Baas ak Cheikh Modou Diop Gab ba léegi it danoon ku jekku xekma danoon koo xamante ne ay ndénkaanam ba léegi damay wax ne langue wu nekk war nañ ci bind ndénkaane Cheikh Mor Wali Baas yi daana wax ni ñetti taalibe ngi ni yoo xamante ni sëriñ bu leen yor war na leen a ràññee ñetti taalibe yi taalibe bi nga xamante ne dafa sut sëriñam maqaama fopp àgg ci àgguwaay boo xamante ni ab sëriñam eggu fa sëñ bi yisaa da nga gis taalibe boo xamante ne li mu yor ci maqaama sëriñ bi yoru ko wala ara li mbàkke siina ajmalu min hilmi yasidu diina kama ana lastu ara lahu xajal aqbahu min hilmin isama qad su'il fa kayfa yaa aqi taqudu alfa min al wara walam tu may sarfa aw kayfa tadmanu li shakhsin janna walam tu may farduko min sunna baraana kilifa guni wëriñ mbooloo topp ko ca mbooloo moomu ko topp ñoo ko tane ci yàlla ab sëriñ dafa mënta ñàkk toppi dafa mënta ñàkk sëriñ bi nee nañu bi saytaane boo ko xamee du dikk mukkati day yónnee ci suufi ndawam te nee na it boo xamee saytaane xam ndawam it mu jekki jàppi ndawam jox nag sa ñooñu bonam saytaane kilifa cay musal loo mën a def te xam ne yow amee woo ab sang di muritam bul ñàkk mukkub sëriñ ñàkkub sëriñ waxuwul foo gis ku ñàkkub sëriñ iblis dib sëriñam taalibe bi nga xam ne dafa ànd ak sëriñam sut ko maqaama fopp taalibe boobu sëriñ bi war na koo ràññee ca war na koo xàmmee ba léegi it waaye taalibe boobu xam nga koy xàmmee mooy sëriñ bi nga xamante ne dafa amuk egg dafa xam li xew al wusulu ala xismeeni wusulu ila rabbika wa wusulu ila xayri rabbika fal waasilu ilallahi tabaraka wa taala laa yara illa allah wal waasilu ila xayrillah laa yara illa ma yara balaa nit di la xibaar ay mbir yoo xamante daanaan kii lii fu nga ko xamee daa fekk daa egg ci yàlla waaye balaa na koo xamante ne day xibaar yoo xamante ne bu xamoon sax moom du ko nett ndax ak ñàkk xam-xam nit moom damay wax ne foo dem di nga yegg benn kay nga yegg fa la neex wala nga yegg fa la neexul al wusulu ala xismeeni wusulu ila rabbika wa wusulu ila xayri rabbika wusulu ila rabbika mooy egg fa nga doon jëm wusulu ila xayri rabbika mooy egg fa la neexul egg mënta ñàkk beneen taalibe bi mooy taalibe boo xamante ne dafa tolloog sëriñam maqaama bu sëriñ bi xëyee naan bërigam ndox taalibe bi yenn naan bërigam ndox bu sëriñ bi gontoo dox ci seenu sàkket taalibe bi gonto dox ci seenu sàkket nga xam seeni maqaamaayam waaye ba asamaan seete moom taalibe bi buñ ko yónnee mu daw dem buñ ko yenuloo mu yenu taalibe boobu sëriñ bi war na koo xàmmee beneen taalibe bi mooy taalibe boo xamante dafa jubadi lu mu xëy lëjal ko sëriñ bi gonto lijjanti ko taalibe boo xam dafay luubal rek lu mu luubal sëriñ bi lijjanti ko ñetti taalibe yi sëriñ bu la ñor war nga leen a ràññee bi mu koy daaneel dane kee dañ ko koo gëne kii dañ ko koo faye kii dañ ko koo nattoo ku njëkk dañ koo gëne mooy taalibe bu la sut ci yàlla ñaareel bi dañ ko koo dañ koo faye mooy dañ ko faye ku mel ne moom ñettee bi am nattu la ci moom mooy taalibe yoo xam day yàq ba léegi wax na ne ñetti taalibe yi yoo xam sëriñ bu la ñor war na leen xàmmee bee dane ràññee waaye bii dane xàmmee beneen taalibe mooy taalibe bi nga xamante ne ñëw na ci kër gi sàkku xam na ni li muy sàkku am na ci kër gi waaye xam na fa mi jaar ba am ko kooku bëgg sëñ bi dimbale ma am la muy sàkku beneen taalibe bi mooy taalibe bi nga xamante ni ñëw na ci kër gi sàkku xamul ni xam na li muy sàkku am na fi waaye xamul yoon wi muy jaar ba am ko taalibe bi mujj bi nag mooy taalibe bi nga xamante ne xamul ni li muy sàkku am na fi te xamul fa muy jaar ba am ko xamul yoon wa koy maye Cheikh Mor Wali Baas nee na ñetti taalibe yi bu dajeeg sëriñ bu mat tëlaabiir mooy sëriñ bu egg ci egg waay ba sëriñ bu mat tëlaabiir da leen sëlëm ba seen gëti xol gimme maanaam seen bëti xol di gis bu seen gëti xol gimmee luñ gisati xam ne ci biir maanaam luñ gisati rek dana xam la xew loolu dénkaane Cheikh Mor Wali Baas la woon ba léegi daal wax ne foofu ñaari wëllërante ren ba déwén te saa ñu xëyee ku bëgg a gisee ak moroom ak gis ko nee na ñooñu seenu ñaan nanguwul de ñaar ñu wëllërante ren ba déwén saa boo xëyee xaaral ma dem naa ne café ca kër diw wala xaaral ma dem naa ne attaaya saa buñ bëggee gisee Cheikh Mor Wali Baas nee na ñooñu seenu ñaan nanguwul ndénkaan yu am solo sëñ bi nee na ni ngeen wattandiku lii àndub kolimbaan ak jaalumbaan ak ndaanaan àndub kolimbaan mooy lan Cheikh Mor Wali Baas nee na ñett yi ni ngeen ko wattandiku àndub kolimbaan ak àndub jaalumbaan ak àndum ndaanaan àndub kolimbaan mooy ku naan diw nangam ñëwul sama kër du ma ñëw këram loolu xam ngeen ne moo bari ci mbedd mi àndub kolimbaan mooy boobu àndub ndaanaan ak àndub jaalumbaan mooy ku naan diw nangam ñëwul sama xewoo du ma ñëw xewam àndum ndaanaan mooy ku naan diw nangam joxuma woon du ma ko jox
nee na ñetti melo yi ku bëgg a egg ci yàlla da ciy génn ba set wecc ñetti melo yi gur yàlla da ciy génn ba set wecc wecc daan wax ne ab sëriñ bu dee balaa mën a faj aajo ab taalibeem daa raay boppam nee na jëratul muy kaalaw ab sëriñ Cheikh Mawone Libaas nee na ab sëriñ bu fekkee balaa mën a faj aajo taalibe bi daa raay boppam nee sëriñ boobu jëratul muy kaalaw dal man Cheikh Mawone Libaas day sunu borom may na ma xeetali ku nekk bi barsaq ak xeetali ku nekk bitim réew ak xeetali ku nekk sama ëttu kër gi ñooyam soob na yàlla ci yàlla may na ma ko faj aajo ku nekk barsaq ak faj aajo ku nekk sama kër gii ak faj aajo ku nekk bitim réew ñooyam ci man suñu borom tabaaraka wa taala la soob mu def ko te man suñu borom tabaaraka wa taala defal na ma ko xam nga loolu yi dangay gis ni mayug yàlla la ba léegi it wax ji moom mooy bis dafa toog Makka Baas wax ne bis dana ñëw nit dana toog fii fi Makka Baas di wax ak ku nekk Makkatal Mukarram wala ku nekk Madinatul Munawwara ca seeni jëmm du laale ñu ne ko Baas xanaa loolu mbirum baatin lay doon mu ne déedéet saayir su leer nañ lay doon saayir su leer nañ mu ne su boobaa lu toll ni keesu almet yi lañ yor maanaam mooy téléphone yi lay junj lu toll ni keesu almet yi lañ yor dara ko ci nopp di wax ñu di leen tontu dana buñ ci yeggee noppi ak jekki gën a tee war mooy téy sew làmmiñ ba fu la neex dugg yooyu nee na gën a tee war buñ ci yeggee l'islam ju wér gën a tee néew gor suy sàmmonte ngorom gën a tee néew mbokk yi ana lu ngeen gis ci mbedd mi ab téléphone ana li mu xëy yàq fa axriquha fi hubbil maddati wa sahawaat noonu bi lislaam ba dafa waxoon ni waxambaane dañuy fexe ba nuural leen ci bëgg bànneex ak bëgg matériel damay wax gone téléphone am bu yàqu jaral na ko bàyyi ko yoon door rahman ba marché occas ngir ñu defare ko taatu chargeur bi ñàq woo du ko faale coono bépp du ko faale fa axriquha fi hubbil maddati wa sahawaat Cheikh Mawone Baas daana dénkaane loolu waaye nag doonoon koo xamante ni ku suñ borom tabaaraka wa taala xejjaloon la ku suñ borom tabaaraka wa taala dimbali ndax Cheikh Sadou Abi moo doon tudd léegi seere na ni tund wam nekk mboolem ji xam nga yisaa nit daanaka balaa naw boppam daa di ñëw diw nangam boroomi jinn la wala boroomi mbir nee na jinn ya fa nekk moom moo doonoon seen kilifa ci tund woo mu dëkk rawatina nag seen kilifa ga ñu wax sama haroos nee na sama haroos moomu xaw ma ku réer Cheikh Mawone Baas waaye sama haroos moom réerul Cheikh Mawone Baas loolu suñu borom tabaaraka wa taala moo ko tàggataloon kon dundam gi toll na ci juróom-ñeent fukki at ak juróom wala juróom-ñeent fukki at ak ñeent wala du ko sore dundam gépp da ko buub jëmee ko ci yàlla am na façon moom daan war yoo xamante ne bu ko masa a war dugg ci dëkk du génn dëkk ba mukk lu tuubal na ay kuréel waaye ñu bari ci jaamikati xërëm yi mu fex ba dugal leen ci ñu jaam suñu borom tabaaraka wa taala wilaayam la daa ñoddee ña daa jaamu ay xërëm saxal leen ci wéetal yàlla labal na ay mbindeef wilaayam la daa ñoddee ña daa jaamu ay xërëm saxal leen ci wéetal yàlla labal na ay mbindeef la almaami naa doon yaa ko sottal te xaddamul rëy rëy lu woo téewul ñaxum caddo yaa ko xoof almaami Abdou Khadir Kan mébét mi amoon ci taal l'islam Cheikh Mawone Baas la wër ci tund woo yëpp dugal na fa l'islam nga xam ni am na ci koo xamante ni turu laay fàtte 1915 la wàccub liggéey nga xam ne moo njëkk a tudde doom Cheikh Mawone Baas 1915 la wàccub liggéey dellu suñu borom tabaaraka wa taala nga xam ne moom Cheikh Mawone Baas moo taal l'islam ci xolam Sëriñ Mor Wali tooroodo fuutay si néegi bàyyi te lambaay nga yaayoo néegi ndaanaan ya sant Juuf da ngaa neex a way Cheikh Mawone Baas loolu ko Ahmadou Baas wax nee ndax da ngaa namp yaari weeru ngor yaari meeni ngor danga ko namp mooy boo delloo fuuta boo delloo lambaay te ñoom ñëpp ñu xam leen ci xeexal l'islam xam leen ci sonal l'islam waaye mu dund gëris googu ma la wax léegi dem ba waxtoom dellu suñu borom tabaaraka wa taala jot mu laxas dellu suñu borom tabaaraka wa taala dellu gu yëm ñëpp ndax sëñ Bay Baas seen way jur sëñ Bay Baas soldat sëñ Tuubaa moo nettali nee Cheikh Mawone Baas ci fanam yi mujj daa dajale ak njabootam dénk leen juróom yi ne leen dénk na leen ngeen muñ dénk na leen ngeen ragal yàlla tabaaraka wa taala dénk na leen ngeen jaamu yàlla tabaaraka wa taala dénk na leen ngeen nangoo liggéey ca boole seen bopp yii la leen dénk juróom yi ne dana ba mu yàgg ni leen damay bëgg a wàccub liggéey dellu ci suñu borom tabaaraka wa taala waaye nag du doon ci nawet bi ci noor bi lay doon ndax bu doonee ci nawet bi day gàllankoor liggéey bi sëñ bi kooku may nitu yàlla koo xamante ne xam ne day dellu ci suñu borom tabaaraka wa taala ca xam ne jamono yi mu war a dellu ci suñu borom damay waaj a wàccub liggéey dellu ci suñu borom waaye du doon ci nawet bi ci noor bi lay doon ndax bu doonee ci nawet bi day gàllankoor liggéey bi loolu la Cheikh Mawone Baas wax njaboot gi dal dina guddig biig suñu borom tabaaraka wa taala def na ma guddig biig may imaamu armeeli bu ma kenn féete kanam ku ma féete gannaaw boo fekkee bar sax danaa la xettali guddig biig suñu borom def na ma may imaamu armeeli bu ma kenn féete kanam ku ma féete gannaaw boo fekkee bar sax danaa la xettali yému ci de waaye mu jël addiya ju bare bari laataa loolu sax daa wax njaboot gi ne leen barke lii ma sëñ Tuubaa joxoon na ngeen ci jël nangam ak nangam ba ma faatoo ngeen sulaale ma ko jël addiya ju bare bari jox ko ak njabootam la ko jox ni leen denc leen ko te toog déglu ndigal saa bu ngeen yégée ni Cheikh Moudou Moustapha ñëw na Bambey su boobaa kër naar bu tudd Hamid Nassim lay wàcc bu ngeen dikkee ngeen jébbal ko addiya ji
ca jébal ko seen bopp te toog déglu ko bi Cheikh Modou Moustapha ñëwee fekk Cheikh Modou Wali Bass wàcc na ab liggéey ñu ñëw daal koy siyaar nuyu ko daal di jébal ko addee yi Cheikh Modou Moustapha jàll leen seen way juru waxtaan ak ñoom ba mu yàgg laaj leen soxna ye ndax moom ñeent soxna da ko mësu ko weesu soxna Fatim Mbeng soxna Saasum Njaay soxna Fat Diouf soxna Xuju Kumbaloo ñeent ñi la dëkkoon ci soxna Cheikh Modou Moustapha yi nan leen woo ñu woo leen ba ñu ñëw mu jox leen sàqum dugub moo xamante ne ña ngi koo joxoon dëkk bu ñuy wax gàndeng fa lañ koo joxe woon mu leen sàqum dugub mi fexe leen ba yéwénal ma ko ba mu yéwén te bu leen ci kenn rax soxna Faat Mbeng nee na ñoom liggéey nañ ko ba mu sotti te amul kenn ku ci bokkul ku leen ci rax ñu liggéey ko yàpp ko ci saako ba mu sotti ñu àndil ko Cheikh Modou Moustapha keroog sant na leen bu baax a baax te gërëm leen jëf jooju séq na ko ak ñoom waaye bi mu tollee ci feebar ba nga xamante moo ko yóbbu suñu borom tabaaraka wa taala soxna Faat Mbeng mi mu tudd léegi nee na booba Cheikh Modou Wali Bass mi ngi jël boppam bi wér ko sama pooj bi tëdd waaye man maa ngi toog tiim ko ni amul loolu ma jékki-jékki gis leer gu leer nañu bàyyi ko cib dëndëm def gën a xaw gu gudd leer nañ di sar ba ca bàmmeel ba lépp ma gis ko muy ak leer nee na bi ma ne xëy na gis ko Cheikh Mor ni nii xool ma ne ma ba dangaa tiit ma ne ko déedéet Bass tiitu ma de nee na muy benn yoonu ñaareelu leer gi dikkat bàyyi ko waat ci dënd bi naaw ba àgg ca bàmmeel ba yoonu ñetteelu bi mu gisee leer gi génn ci dënd bi dellu si watul bi fajar jotee lan yoxoo sëñ Mor Wali Bass ñoo xam ne wàcc na liggéey muy bisub talaata fukki fan ak juróom-ñaari ci weeru gàmm mu jël dundam gépp jaxal ko suñu borom tool ko tool wàcc liggéey kooku borom xam-xam la ca kooku mag la sëñ bi waaye soxna yi mu dëkk woon di ñu gore di ñu ragal yàlla tabaaraka wa taala di ñu nangoo ànd ak moom te liggéey mu am ca njaboot yu barkeel ndax sëñ Aliou Bass mooy ab taawam sëñ Aliou Bass moom meññ sëñ Bay Bass soldaar Sëñ Tuubaa mu meññ ñi toog sëñ Aliou Bass mooy ab taawam ma nga bokk ci waa Ndaam soxna Xujja Kumbaloo moo ko meññ Ablaye Loo meññ ko Mor Loo Abdoulaye Loo meññ ko Sëriñ Xujja Kumba meññ ko sëñ Aliou Bass bi mu demee ba dell ci samp kër dafa denc soxna ami gom la denc mooy doomi maam Mor Atta Gom muy doomi maam Seer Gom mii sañ ci kër Seer mu meññ sëñ Bay Bass soldaar Sëñ Tuubaa mu meññ ñii toog ñi sang su baax si ñu ne kon da nga xam ne seen dund amul lenn luñ ci lewetal nangu koo jëbbal kenn ku dul yàlla mag ñii ñoo nekkoon ci keppaaru Sëñ Tuubaa ñi la Sëñ Tuubaa defar sëñ Aliou Bass wóotu ko ci atum 1944 la wàccub liggéey moom Cheikh Mor Wali sëñ Aliou Bass wóotu ko lu tollu juróomi at jàpp juróom-benn at 44 la ko wut 50 moo wàccub liggéey sëñ Bay Bass Fatou Diouf topp ca xilaafa ga 50 la ko wutu ba 74 ñaar fukki at ak ñeent wutu na ko ci xilaafa gi ginnaaw ba fi bàyyi ko sëñ Daawda Bass wutu ko 74 ba 97 mu wutu ko ci xilaafa gi 97 sëñ Bay Bass wutu ko sëñ Bay Bass wutu ko lu toog ay at yu néew 97 98 99 moo wàccub liggéey sëñ Bay Bass soldaar Sëñ Tuubaa wutu xilaafa gi bàgg ci 2020 moo wàccub liggéey dundam gépp nag waaye mu wane taaru kër Cheikh Mor Wali Bass moom sëñ Bay Bass soldaar Sëñ Tuubaa moo wane taaru kër Cheikh Mor Wali Bass liggéey ci liggéey boo xamante ne maamam jëppoonu ko ay baayam jëppoonu ko liggéey bi mu liggéey kër Cheikh Mor Wali Bass moom sëñ Bay Bass soldaar Sëñ Tuubaa di boroom xam-xam di ku bëgg Sëñ Tuubaa wane lu bari ci yoonu Sëñ Tuubaa wi bari na xisse yu ñuy nettali yoo xamante ni ñu ngi ko nangoo ci gémmiñu sëñ Bay Bass soldaar Sëñ Tuubaa kooku mooy sëñ Bay Bass waaye sëñ Malick Bass wutu ko moom it jël liggéey bi bu teg ko ci loxo njabootam gi sëñ Murtada yàlla na ko suñu borom tabaaraka wa taala gën a yàggal ñu ngi jégalu